professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu itam ñi ñuy suivre yëpp ci chaîne bi sama xalaat di leen fàttali. yaa ngi tudd Ousmane Ndiaye nekk fajkat boo xam da ngay faj di sukkandiku ci gàncax yu sax ci réew mi. waaw muy médecine bio. nekk sa cabinet mi ngi nekk fële ca Kër Massar pour ñi nga xam dañ laa bëgg a seet si ñoom ñëpp. mën nañ la woo ci numéro bi nga xamante ni mi ngi ci suuf écran wala ba ñu lay bàyyi message bu WhatsApp. waaw surtout moo ma gënal man. parce que appel direct bu la fekkee nga nekk ci occupé. doo mën a décrocher. te day compliqué. voilà numéro tam loolu taxoon jox ko pour rendez-vous. joxuñ ko pour ay questions. ñuy fàttali tamit yor nga foofu internat. boo xamante ni maanaam dañuy jàngal alxuraan. koo xam ne dafa bëgg doomam nekk internat tam bu la contacter. mën nga ko see jàppale. voilà xam naa am na tam école parce que ñaari nga mélangé comme tamit. citoyen sénégalais boo gis bu nekkee jullit daa war a taxaw ñaari tànk. daa war a jàng diine daa war a jàng tamit xam-xamu àdduna. moo tax yor nga école boo xam day jàngale tubaab. ak école boo xam ne jàngal alxuraan ñaari école yu bokkul muy ñaari tànk yi wax sànq koo xam ne dafa bëgg doom moom jàng école te mu dëkkee côté zone Kër Massar yëpp te peut-être xamul woon loolu te mu ñuy suivre mu xam ko dem dina ci baax waaw bu fekkee bëgg na doom ñëw jàngi sa école privée mun na la contacter comme ça école xëy na weer yi ci des mu tijji am na inscription yi xam naa léegi mu commencé loolu tam xam naa dina si baax xëy na sax balaa may ñëw ci question bi loolu boo ci mënoon communiquer tuuti tam parce que da ci am solo tam waaw da ci am solo de côté xam-xam la quoi waaw ni ñu koy waxee rek Pape benn tubaab mas na ma ko wax. xam nga wax naa la mas naa fee faj nit jabet. tubaab bi woo ma benn médecin de. jël man ak man rendez-vous ñëw fële. ñëw clinique bi. bi mu ñëwee ma laaj bi ñu waxtaanee côté boobu du ma ci dugg sax mais waxtaanee ci côté jabet beeg yooyu. mais bi mu nee ma ci lan ngay gën a yëngatu ma ne ko agriculture. médecine traditionnelle ak éducation mun ma yow rek la état war a jàppale mun ma li am solo la xam nga tubaab yi mun ma yow rek yaa yor Sénégal fi mu ne nii parce que ak loolu moo fi am santé agriculture ak éducation te ñett yëpp yaa ngi ci pour walla ni comme ni nga waxee noonu ñi ñëw clinique bi yëpp ñi ngi romb sama école privée foofu am naa école privée Kër Massar la référence dem na ba terminal macha allah am nañu autorisation ak lépp donc am na ko gérer madame Tunkara donc foofu école privée lañ yor samay doom fa lañ jàngee ba am seen i BFEM ak ñeneen donc sant yàlla bu baax formé nañ ay ñu bari parce que ñu ne ci njàngale bi lañ njëkk depuis 2000 ba léegi ñu ngi jàngale léegi laa bàyyi njàngale mi jox école bi madame mu gérer waaw kay ñu nekk ci clinique bi mais ñun moom début ba léegi ñu ci njàngale bi kon nag xam nañ ci lu bari donc bu ko defee ci wàllu alxuraan bi tamit ñu ngi internat moo xam ne ci kër ga la nekk dimanche passé sax li tax da suñu vidéo mooy sama benn doom bi moo doon wàcc alxuraan moom it ci internat bi la jàngee ba wàcc macha allah ñu ko doon defal benn fête bu ndaw noonu rek moo taxoon dimanche ñëw ñu def vidéo pour walla ne rek ñi ngi jéem daal jaamu yàlla ci liñ mën donc waaw xam naa état jàppale wuñu nag suñuy moyee bopp lañ demee waaye nag ñi ngi ci sant yàlla parce que tey lu mu bon jàpp am na ay cadres yoo xam ne suñu école lañ jaar parce que école bi maa ngi ko bi 2000 ba léegi ñu ngi ci enseignement bi am na ñoo xam tey ñi ngi liggéey ñi ngi ay fonctionnaires yëpp te ci école bi lañ jaar kon nag sant yàlla pour yéen ñu nga xam ne bëgg ngeen gën a am ay information ci professeur Ousmane Ndiaye defaroon nañ ko ñaari vidéo yu nga xam ne dañuy wax ci moom A ba Z muy école bi daara ji ak yeneen yu nga xam ne moom la nekk di def kon nag bu fekkee vidéo yooyu dala rawoon dina la ko defalal ci suuf description vidéo bi pour ngeen mën ko seetaan jaajëf professeur tey nag liñ bëggoon ñëw mooy business la ñuy jeexale vidéo bi mooy dernière vidéo de la semaine ñu ñëw ci patate douce patate douce tey boo ci doon def ay recommandation comme yaakaar naa yoroon ko tool fële ci waaw di nga ci mën a joxe ay conseils waaw patate douce moom la ñuy wax pataas rek ci wolof moom la ñuy wax pataas temps yi may jógee waalo mi ngi commencé woon bari foofu ñu koy bay parce que pataas ak ñambi dañoo nekk culture yoo xam ne dañoo mën a maye xaalis donc surtout pataas mooy nit ki bu koy bay ay hectare bu nekk lu mu gàtt dina ci génne 10 à 20 tonnes te gis nga saako yi dañu muy ne chéré donc ñi nekk waalo moom xam nañ li may wax businessu pataas ñi ci nekk ñëpp bu yàggee da yàlla dina leen ubbi wërsëg bu yaatu dinañ ci for dara donc benn bi mooy nga bay ko beneen bi su fekkee mënoo koo bay am na ñoo xam ne lu ñuy def mooy dañuy dem village wala ñu dem ci tool yi jënd ko ci baykat bi indi Dakar di jaay yóbbu pàkku pataas fii moom def naa caara yi moom pàkk yëpp fi am boo yóbbee pàkku pataas ñu jaayal la
am na ñuy def noonu donc su fekkee agriculture bi baax na soo ko mënee bay say kii soo ko mënul nga jënd ci tool yi di indi Dakar di jaay su fekkee loolu mënoo ko nga dem ba ca pàkk ba di jënd di jaay di saam comme jigéen ñi ñuy def donc loolu aussi business la yoo xam ne rentable na ci pataas mais tamit sur le côté transformation te ñun côté boobu lañ amagul ay idée ba léegi ñun Sénégal lañ liggéey focalisé gul ba léegi quoi parce que pataas bi mën nga koo transformer yeneen ak yeneen ak yeneen mais nag ñun transformation moo ñu desee te transformation moo ëpp xaalis ci business yi wallaay nga jël benn produit A yóbbu ko produit B donc produit boo xam matière première bi nga jël defar ko leneen exemple nga jël pataas defar ci chips te chips yi gis nga ni mu doxee ci bitig yi xale yi dañ koy lekkee te chips pataas moo dàq yeneen chips yi bokkuñu sax mag ñi sax mën nañ koo lekk donc yooyu mooy yi nga xamante ni nit mën nañ ko utiliser pataas bi aussi parfois mën nga koy def pataas séché comme ni ñuy defee mangue séché ak yu demee noonu di ko utiliser comprendre nga pataas bi tamit boo demee tey mën nañ ko def farine mën nga ko transformer tey boo amoon benn usine mën nga ko def farine te parce que ñun li ñuy lekk ci farine kenn xamul lu mu toll te farine bi ñun benn farine rek la ñuy utiliser muy farine de blé mais yeneen farine yi yëpp boo ko doon utiliser farine la donc mën nga ko utiliser jël pataas bi wal ko daf ko utiliser comme farine mais loolu tamit duñ ko def donc pataas bi mën nañ cee créer ay lekku xale yoo xam ne waaw mais donc yooyu bëri na ay business yoo xamante ni mën na ci sans mbay mi rek am na ci yoo xam ne mën na dem léegi nag ñi nga xam ne dañuy bay te nekk fu mel ni Waalo te am ndox jege leen ñooñu franchement suuf jege leen mën nañu di bay pataas bi buñ ko bàyyee rek yàlla dimbali leen ci donc bëri na ay opportunité yu ci nekk daal si lu am solo nga wax surtout chips bi parce que boo xoolee chips di jamono gars yi dañ koy defaree pomme de terre yenn gars yi di ko defaree mboq yu ñu wal mboq yooyu noonu voilà te bu dee pataas bi avantage mooy chips bi mooy gën a durable te boo seetloo professeur benn affaire nit su bàyyee fii pomme de terre nit bàyyi fii pataas ki bay pataas bi mën na écouler pataasam ndànk du am problème ay sama pataas bi daa nëpp sama pataas bi jarul mais ki bay pomme de terre pour mu am pomme de terre bu nëpp bu yomb la waaw pataas gaaw la nëpp gaaw la yàqu kay pataas gaaw la yàqu seetlu boobu affaire boobu gaaw la yàqu ba pare da ngay si ñun dañuy togg def ci pomme de terre te moom mooy comme kii frite te frite yi noonu nga ko defee pomme de terre noonu nga ko mën a defee pataas waaw te boo ko defee pataas moo gën a neex bu pomme de terre bi comprendre nga voilà man côté boo leen comparé pataas moo gën a yomb ay mbir moo gën a yomb moo gën a neex moo gën a baax mais foofu Pape dama ne est-ce que jigéen ñi xam nañ loolu parce que man bi ma nekkee Waalo li ngay wax nii ñoom Waalo ñu ci bëri kii bi la ñuy utiliser pataas bi la ñuy utiliser ko pomme de terre bi parce que lan moo tax ñuy utiliser pataas bi exemple dafa am ñoo xam dañuy bay pataas ci dëkk bi comme ni nga waxee noonu léegi suñuy deqi pataas bi en général jigéen ñi ñooy dem ci tool yi di ko dindi suñu wàccee dañ leen di may pataas ñu yóbbaale léegi nag yow buñ la mayee pataas nga yóbbaale boo demee sa kër fekk nga togg salade wala dara au lieu ngay jëndi pomme de terre ñoom pataas boobu lañ ciy def mais nag pataas boobu dafa neex te mooy gën a wow te gars yi ñoo bëgg frite bu wow non dafa neex gis nga man parfois dama ko njëkkee ñam moo dàq pomme de terre bi ci man boog moo ma dàq c'est que rek am na ñoo xam ne xëy na ñoom ñoo fa dëkk du leen ko kii mais boo ko ñamee ak salade bi man boog moo ma dàqal dëgg la dañu war di valoriser daal waaw di valoriser comme li nga wax sànq transformé dañu war di valoriser man maa ngi fàttaliku sax bi ma gën a nekk booy caaro yi nii pour Fuuta yi daan jaay pataas kii noonu ci mbedd yi yànk far yi dañ ko daan lakk di ko jaay noonu di ko baxal yooyu man fu mu ko daan romb la daan jënd boobu ay ñaar dërëm la daan jar ak yooyu fu mu ko romb boo jëndee ñu daggal la defal la kii xooli muy saxaar tàng non bu neex na léegi gis kooku c'est vrai dañ ko daan baxal pataas ak jaabare waaw kay waaw jaabare ñoo ko daan jaay man pataas moom fu ma ko romb dama ko daan jënd léegi gis nga dafa disparaître quoi dafa disparaître te pataas bi ñun ñoo koy bay waaw importé wuñ ko ñun ñoo koy bay mi ngi fii fam daal ñun dañoo complexe loolu ñu mën a déggal dañoo complexe waaw ñun problème mu daal fii la jógee ak dañ koo importé lañ am daal waaw kese loolu daal moom problème la daal loolu mooy suñu problème je crois gars yi liggéey psychologique moom dafa war nañ koo def lavage cerveau dina ñëw de mais du yàgg de restructurer cerveau sénégalais yi loolu yaakaar naa liggéey bu ñu war a def la te defuñu ko suñu psychologue yi ak sociologue yi nga def ne waruñu def benn conclave réunion ñoom ñëpp xool nan la ñuy tëggaatee li waa Y'en a marre doon wax naan NTS nouveau type de sénégalais ñu xool nan la ñuy tëggee ba ne niveau type de sénégalais boo xam ni man day nekk vrai patriote waxuma patriote politique quoi sénégalais moom day nekk vrai patriote
day gëm réewam ba bari bëgg réew mi lépp réew mi koy gënal leneen. li ma ci gis mooy li ngeen wax sànq rek. ni Souleymane di def nii actuellement. Souleymane Agne bi ngay wax noonu. Souleymane ko kay su ko continuer moom dina am lu bari. kon professeur ñu lay bàyyi nga tàggatoo. waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu mbokku internet yëpp rek comme niñ ko waxee. di leen jéggaluwaat ci kàddu yu guddi yi. ak it ci wàllu business yeeg yooyu yi nga xamante ni ñu ngi ciy wax te xëy na du suñu domaine. mais li tax ñu koy wax rek mooy li ngay wax toujours bëgg réew mi naat. bëgg nit ñi jariñu. waaw te boo xoolee vidéo yi ñaar yooyu rek lañ fi waxtaane maanaam économie ak santé. nit nag bu bëggee nga am wér-gu-yaram bëgg nga am loo yor sa poche. dafa naa kooku iñaanewu la. ñaar yooyu rek lañ fi am te loolu rek lañ fi waxtaane xëy na nag ci biir waxtaan mën nañ ci juum ak yu demee noonu. waxuñu fi politique tamit. donc képp ku jàpp ne li ñuy wax politique la ak politique wuñu ko kenn. politique de développement. développement ok waaw. donc bu ko defee li ñu xam akas néew daal pour réew mi jëm kanam. ci wàllu business dinañ ko wax li ñu xam akas néew ci wàllu santé pour nit ñi wér dinañ ko wax. li des nag moom ci loxo yàlla la des. yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp rek. amiin asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.